أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان. jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi nga xamante ne boobu ba léegi yéen a ngi bàyyi xel liggéey bi si plateforme yi nga xamante ni yoonu murit ñoo ko ŋànk di ko amal fii si Jaalibatul Maraaxib di màggul xasida yi nga xamante ne xam ngeen ne gëj na am depuis 2019 waaye 2024 bi ba ko Serigne Mountakha Mbacké Bachir wootee jox ko ndigal si am sunu Mbacké mboolem awlu xasida dañ ko ànd ak moom di ko màggal mbokk yi ñu ngi taxaw ak daara Miftahoul Mouna Wassoul bi nga xamante ne Serigne Saliou Mbacké Xaadim Rasuul moo doon joxoon tur bi di daara bi nga xam dañuy yëngu si lépp luy wàllu sonorisation ba tax na ñu feggoog ay jëwrin ku mel ne sëñ Fallou Mbow ak suñu jëwrin bi sëñ Diané xam naa dañ koy bàyyi mu andi lenn si historique bi bu noppee incha allah ñu jox sëñ Fallou Mbow mi nga xam mooy communication bi mu daal di yaatal liggéey bi incha allah. waaw jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di siyaar bu baax leen sant yi nga xam ne yaa ngi commission organisation bi rawatina waa audiovisuel yi ñoo ngi leen di sant bu baax ak waa presse yi lii nag dañ koy wax ci ndigalu Sëñ Abo Mbacké xasida xam ne mooy responsable commission communication bi ñi nag boo leen gisee seen teewaay yi pas-pas la parce que li nga wax noonu lu yàgg la xanaa 2015 ba léegi la ba yeesal gi ñëw bi si xasida ba mu ñëwee loolu xëy na ñu ngi ko jëlee ci Hizbut Tarqiyyah ànd ak ñoom ci Zikrullah bi loolu nag seen liggéey fa la tàmbalee ba egg si fii tey loolu lépp ñu bokk ak 2019 bi ak liggéey bi ñu def ci jumaa ji ñëpp gis ko ñun nag en tant que comité suñu Cheikh Mbacké ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool pour suñu laat chien bu ci ndigal suñu am sa ba mu déggee loolu jokkoo ak ñun wax ñu yéenam si ba mu ko waxee suñu Abo ak xale bu rafet mi ne dinaa demee noonu mbooloo moo mën kenn ndax fii ñi fi doon ñëw kenn par kenn rek la woon benn pàcc rek bu doon ñëw la waaye ñëpp ñu ngi ci biir liggéey bi loolu nag lan leen boolee ñu ñëw fi ndax tey jii de ku ne mën naa seede defe naa réclamation amul xëy na sooxe bi ci am nag dañ ko profité waxaale ko fii ñëpp dégg ko xëy na 5 rek la ñett 380 la ñu waxoon la ñuy wàcce ñu wàcce benn waaye teewul seen pas-pas ak seen xereñ vraiment macha allah mention spéciale loolu daal xëy na ci kaw tënk di leen sant nag ci njiital suñu Ousmane Fall di leen gërëm te ci njiitu ci Abo xam naa bu jàllee dina gën a fës cant gi dina gën a yaatu ñu ngi leen di ziar bu baax a baax jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Diané sëñ Fallou ngay chargé de com daara bi nga xam mooy Miftahoul Mouna Wassoul te daara bi nga xam da ngeen yëngu si lépp lu sonorisation ba tax dégg nañ sëñ Diané mooy 2015 kon day mel ni màggul xasida yi 2015 ba ni yéen a ngi ko ànd ak sëñ Amsatou Mbacké waaye ba ngeen yëgee ndigal li que màggul xasida yi day am édition 2024 nan ngeen jaayante si côté moyen logistique ba suñu borom dogal son yi neex yi ñu koy dégg. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf ñu ngi lay nuyu di la ziare di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér di nuyoo nag ci turu jëwriñ ji sëñ Ousmane Fall ak mbooloo mi mu àndal sëriñ Abdou Lahad Fall mi nga xam ne nii mooy jiitu social bi ci commission sociale la bokk sëñ Dame Niang relation extérieure si Moustapha Sarr suñu ginnaaw di président commission organisation ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ak sëriñ Bara Sylla adjoint porte-parole comme ni nga ko waxee rek daayira bi pas-pas moo ko tax a taxaw ndax ay murid lañ yu dëkk Touba di yëngu ci sonorisation yàlla nag féetalu ñu xasida yi ñu ciy dox di ci dox ba am yëg-yëgu daal ni ñuy liggéeyal la Sëriñ Touba ni ñuy liggéeyal la suñu bopp kenn ku ci nekk beru ci sa ruq sëriñ bi di la xéewaleel te xéewal gi yëpp da bàyyi ko ci xasida yi ñu am pas-pasu dajaloo fas yéene sos kuréel goo xam ne ni dañ ciy lëkkaloo da ciy def suñu addiye di ko yut ku fi nekkal Sëriñ Touba bañ ko defee jamono Sëriñ Saliou ñu yut sëriñ bi addiye ji mu sàkkal ñu tur wi ñu ñuy wooye mais Miftahoul Mouna Wassoul xam ne moo jël kayit bindal ko ci loxol boppam bind mi ba tey mi ngi ak ñun ñuy dox ci loolu ba suñu borom dogal at yi ci ginnaaw yëpp Cheikh Mouhamadoul Mountakha di woote journée xasida at mu njëkk ma ñu waxtaan ci ak Hizbut Tarqiyyah ak comité d'organisation ba yoroon mbooloo liggéey boobu noonu ñu féete lañu mboolem luy sonorisation ci ñooñu la ñu sosoo di dox ba sunu borom dogal muy kuréel gu dëgër di mbooloo mu dëgër moo xam ne nii ñoo boromi expérience rek ñoo ci nekk boromi xam-xam ak boromi pësteef looloo waral bu lu mel ni xewee 2024 bi xewee rek dañoo daal di nag fekk booba taxaw nañ taxawaay bu dëgër ñu daal di woote réunion ak suñ Abo mi nga xam ne mooy jëwriñu communication bi ak sëriñ Biram Diané mi
bañ ñu waxee liñ ko bëggee ñu ñëw ci site bi xool ko muy site bu yaatu nag tubaarkàlla bari ay roq te fenn fu ci nekk ñu soxla fa kàddu go sono bu set wécci son bu set wécci ñu daal di dellusiwaat suñu biir waxtaan kenn ku ci nekk la nga yor ci sa place nga am loo ci génne ñu dajale ko muy limu sono boo xam ne nii mën nañ ne baaful li ma manqué ñaar téeméeri baaful tuuti la haut-parleur yi jege na ñetti téeméeri haut-parleur lépp ñu dajale ko ñun ñëpp ñu àndandoo ñëw def suñu plan xool ni ñuy def ba bis bi jag ci loolu la ñu xëyoon suba ba léegi bërki dem ba léegi ñu ngi fi ànd ko ak jëwriñ ñi nag ak suñu biram jaani mi nga xam ne moom taxawaayam rafet na lool. ngeen fàttali seen diggante ak Serigne Amsatou Mbacké Souhaïbou. waaw moom it day kilifa goo xam ne ni kenn ku ci nekk ba nga beroo daayira amagul yaa ngi koy bëgg ngir Serigne Touba xasida yi ba am na jamono yi di jàll ci ginnaaw rek am na bis bu mag buñ doon taxawal ndax ñun dañoo ni Serigne Amsatou di defee màggalu xasida yi xam nga lii mooy màggalu xasida yi ñun fan yee ci ginnaaw am nañ bis boo xam ne dañ koo jagleeloon rajo yi xasida yi lañ doon màggalal xam ne mboolem rajo yi xasida yëpp lañ takk fas yéene koo màggalal xam ne jour boobu noonu dañoo xëy yendoo ko fanaanoo ko bis boobu nag suñu xol dajul kenn ku dul Serigne Amsatou mii moom lañ ko darajaale woon suñu jëflante foofu la commencé mu jàpp ci ak ñaan jàpp ci saari jàpp ci baatin yebal ak njabootam gépp ñu ànd ko ak moom foofa la suñu relation commencé ba suñu borom jonn yàlla tey jii nii lii xew suñu diggante ak moom ñu ciy santaat yàlla bu baax a baax nag ndax mënoon nañ fee nekk ba jógee fi te lu mel nii yàlla du ñu ko jagleel waaye kon lii ndax Serigne Touba moom bëgg koo liggéeyal am na waaye kum nangul nga liggéeyal ko wala kum nammul moom nga liggéeyal ko doo ko liggéeyal xañ na nab ji ñu nab na bi Serigne Touba moo ñu bëgg a baaxee moo tax ñu nab na bi ba lii mën a am ndax mënoon nañ fee nekk comme suñu yeneen moroomi techniciens yi li ñuy yëngoo ci leneen ba jógee fi te lii du am waaye kon dañuy delloo santaat Serigne Touba xam ne ñun liñ bëggoon am nañ ko ndax bis bu toll nii ñu ciy màggalal xasida yi xalaatuñ kenn lu suñ jëmm yi ak suñ matériel bi kon loolu dafa doy sëkk sant Serigne Touba sant nañ Serigne Touba baax mbooloo mépp maanaam li ñuy def kenn ku ci nekk mbégte la koy defee man mii ba ma gëjee ay sonorisation ba ma gëjee dem ci ay programme kenn xamul kañ la Abdoulaye mi ak gars yi fi teew yëpp am nañ ay bagages yoo xam ne nii yu doy la waaye suñuy gonee dem waaye bis bii li fi ëpp ci ay laat mi ba mu gëj a yëkkati baafal di ko aj kenn xamul kañ la mais pas-pas bi ñu àndal ci bis bi ak gëm ne Serigne Touba la ñuy liggéeyal genn wàllu gépp ñun ñoo ko yëkkati tegal ko suñu bopp dama nekk kàddu soññe ndax day mel ne seen liggéey bi maam tëjul leen ko kenn tijjeeku na si ñëpp daal mi ngi noonu kàddu soññe gi mooy woo yaatalaat liggéey bi ndax liggéey bi Touba la déparé waaye génn na Touba léegi régions yi ci bëree bëri am na daayira Miftaahul Manal Wusul kon nag dañuy yëkkati suñu kàddu di woo mbooleem koo xam ne ne yëngu ci sonorisation rawatina sonorisation xasida di yaatal liggéey bi nga xam ne liggéey Serigne Touba la boo xam ne ni fas yéene nañ ñëpp ànd ko ak ñun ñu jàpp ci ndax liggéey bi yemul rek ci ay jàng ak tante yi nii liggéey bi egg nañ ci ba ci mboolem jàkka yi nekk Touba ak jumaa yi nekk Touba xam nga Touba dafa bari ay jumaa bari ay jàkka te dañu am jafe-jafe yi sono ndax léeg-léeg ñu am problème mu micro dong mag ña fay nekk duñu xam niñ koy liggéeyantee daayira bi jël na en charge jàkka ju amati jafe-jafe sonorisation wala jumaa boo contacté mbooloo mi ka fa gën a jiga ci ñun mooy dem rek la loola bu dee lu ñuy réparé mu réparé ko bu dee lu ñuy sensé bu ñu ko mën a génn ñu génn ko sensé la ko loolu yëpp taxawaayu daayira bi kon ñu ngi woo mboolem ku bëgg a liggéeyal Serigne Touba mboolem ku dub jullit nga ñëw jàpp ci liggéey bi ñu fas yéene ci ànd liggéeyal Serigne Touba ñi ngi ñaan Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér kaddu gi nag ñu ngi koy waxee ci kaddu mbooloo mi jëwriñ suñu Ousmane ak mbooloo mi ma àndal mépp ñu ngi leen di sant bu baax a baax yéen seen taxawaay ak yaatal ngeen di yaatal liggéey Serigne bi ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax yàlla na suñu borom yokk leen te taw feexal leen jërë ngeen jëf waaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu leen ziara bu baax a baax ci jiite ci ñëw ba ziaru Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou di ko ñaan suñu yàggal ko fi may ko ak wér ba li mu yëg liggéey Sëñ Tuubaa lépp ñu ànd ko ak moom te ñu fekk lépp di ñaana bu baax Sëñ Amsatou moom itam ci bis bii nga xamante ni muy bisu màggal xasida bi nga xamante ni mi ngi ko woote ngir bëgg a dimbali rek jaam ñi di ko ci jaajëfal bu baax a baax kaddu gi nag xam naa ne du gudd ndax li ñu waroon a wax lépp Sëñ Fallou mi nga xam ne kaddu gi daal wax na ko baat bi daa xaw a dee waaye daal li ñuy def mooy dañuy sant mbooloo mi nga xam ne ñoom lañu àndaloon liggéey bi ndax bi ñu sëñ bi joxee ndigal yi jóge ci sëñ Cheikh ñëw ci sëñ Abo ba léegi noppaluwuñu waxtu wu nekk ñu ngi jóg di def ay réunion di waxtaan di xalaat bis bi di ko bàyyi xel ba tey jii kon nag dañ koy sante suñu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo ñu may ak wér ak kàttan koo xamante ni moom lañu ko fekkee ba liñ ci yaakaaroon lépp xëy na lépp matu sax waaye li ci ëpp def nañ suñu yéene ba mat li ci manqué rek ci suñu borom la waaye ñun li ñu war def lépp def nañ ko ndax dox nañ ay jéego yu yaatoo saara liggéey bi fépp bàyyiwuñ fenn képp koo xamante ni bokk na ci liggéey bi rek yëgoon na ko xëy na nag wii fi moo ñu xaw a bett waaye dañ ko waajalaat beneen yoon dana gën a yaatu li ñu fi def nii am nañ yéene saabu diggéey def lu ko ëpp
ñu ngi ñaan yàlla di ko fekk ay at rek di nag jaajëfal waa daayira bi yëpp di leen sant bu baax a baax bàyyiwuñ kenn di ko commencé sëñ Fallou mi doon jàllale kàddu gi ak waa bureau bi ñi ko seqal ñëpp sëñ Dame Niang mi sëñ Bara Sylla sëñ Khadim Gueye mi ci waa section Sam section Madiana section Ndamatou section Darou Manane ak Mbacké ndax dañ ko def ay section ngir bëgg liggéey bi gën a yaatu bëgg a tege ci aw yoon moo waral par unité yi nga xam ne moom lañ def foofu ci biir fu ci nekk am ku fa nekk fu ci nekk dañ ko beral benn section boppam ngir bëgg liggéey bi kenn ku ci nekk rek fa nga nekk mën a tege ci aw yoon loolu moo ne dimbali ba mu demee nii waaye nag ñi ngi sant yàlla baax daal ci fekk yi ñu ko fekkee te ñaan yàlla di fekkaat koy at di sant sëñ Birame mi nga xamante ni moom itam moo doon suñu digganteeg liggéey bi di kootane suñu liggéeyanteeg mbooloo mi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi ci biir di leen jaajëfal baax yéen yor caméra beeg mbooleem ñi nga xamante ni yéen a ngi réalisation ci biir yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal am nañ mbégte bu baax a baax ci yéen jërëjëf أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان